ki mooy taalibe Cheikh Mouhamadou Habib Mbacké rek Serigne Cheikh Mbacké le lion de Darou Rahmane gi nga keroog ba muy dugg Massalikul Jinaan keroog mbaroo di la àndal dafa taxaw dugg àdduna fa lañ jógee nii dellu si waat ndax yaakaar naa ne Omar bu xewee Baboy moo xew ku xam Baboy xam Omar xam taalibe Serigne Touba xam taalibe Serigne Touba kon loolu moo waral suma teew fii te yaakaar ne suma teew waru jaaxal kenn ndax lii daanaka aw cant la rek dañuy cant Serigne Touba rawatina nag ñu tuddee doom bi suñu sang bu baax muy Serigne Sall di ko ñaanal yàlla suñu borom yokk leeram di ñaanal ñu tànk yàlla loolu koy xew di ñaanal Omar yàlla na ko yàlla defal jàmm defal ko mboolam jëm ci barke Serigne Touba waaw maa ngi ñaanal ñëpp di sant waaw mbaroo gi barki démb rek damaa dégg ak ay nit ñu ne lan daan gis ci diggante Marodi ak Moustapha Gueye lan daan gis ca revanche yu Marodi ak Moustapha Gueye nga xam ne lan daan gis ca diggante Marodi ak yeneen mbër yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon doonoon ay mbër yoo xam ne ay séeréer yu doy waar demee ni ko Diop da ngeen doon bëri ba jaxasoo xam nga man taalibe Serigne Touba la lépp lu ñu def ak fayda ak jom teg si fi ma jaar fii def lépp dee mbokkam def fulla ak fayda ak Serigne Touba kon maa ngi ñaanal Sénégal xam nga fu mu toll si lu ñu bokk Sénégal la